am bokku téléspectateurs yu wëndeelu TV dal leen ak jàmm. Xibaar yi dañ koy dooree ak marche boo xamante ne nag dafa waroon a am tey ji. Préfet bu Ndakaaru daal di koy dàq, mu nekk nag ab doxu ñaxtu boo xamante ne nag ak kuréel goo xamante ne dañ ko taxawal ngir nag jàppale professeur Cheikh Oumar Diagne mu ngi xamante ne nag mu ngi ci kaso bi. Loolee ànd sàmm jikko yi lëkkaloo ci ak société civile fas que ne woon ko amal. Préfet bu Ndakaaru ne du ci dal, mu nekk nag ab doxu ñaxtu boo xamante ne nag mujj na avorté Cheikh Oumar Diagne. Ci fàttali mu ngi ci kaso bi gannaaw rek ab plante boo xamante ne nag député bu benn bokk yaakaar di Jibril Waar moo ko tegoon ci nga ndoddam gannaaw ba mu jàpp ne da ko daal di diffamé. Loolee nag jural ko li nga xamante ne moom mooy tëjub kaso jamono ji. Nag mën nañoo jàpp ne marche boobee nga xamante ne nag ànd sàmm jikko yi mu ko bëggoon amal tey lëkkaloo ci ak société civile du mujj am, ndaxte nag préfet bu Ndakaaru da ko daal di dàq. ñu wax ci beneen doxu ñaxtu boo xamante ne nag tey ci suba la amoon ci àjjuma bi, mu nekkoon nag ñi nga xamante ne dañuy yëngatu ci wàllum justice. Ñoo amaloon bi les grèves ba ñu co noppee nag dañu amaloon ab janook taskatu xabaar yi bureau exécutif national bi nga xamante ne moo ëmb képp ko xamante ne da ngay liggéeykat di liggéey ci wàllum justice. Nee na nag képp ko xamante ne bokk nga ci bile kuréel war nga mën a nag jëfandigal maanaam nag ànd ak grève bi nga xamante ne nag daan nañ ko doon amal. Li waral bi les grèves du lenn lu dul seen koppar yi nga xamante ne nag toog nañu ay weer fay ñu leen seen salaire ak doxalin bu jaarul yoon boo xamante ne nag ñu ngi koy asal fañee seeni koppar. Wàllum politique ca mairie bu Gerençor jamono ji Ousmane Sonko mu ngay saytu liggéey boo xamante ne nag jàpp ne jaarul yoon. Ate ki ko fa jiitu doon ko fa amal moom Abdoulaye Balde moo amaloon bi lay liggéey. Ousmane Sonko nag jàpp ne ni juróomi téeméeri agent yi nga xamante nag jëloon na leen ca bi lay mairie te loolee nag amaloon njariñ benn yoon mairie ba. Loolee nag ay koppar la yoo xamante ne nag dafa yàqu te jàpp ne ni nag dara lalu ko lu dul wàllum politique. Loolee tax sax ba Ousmane Sonko daal di koy naqarlu ak yeneen mbir yoo xamante ne nag nemmeeku nañ ko fa ca marché public yi ak ay détournement yoo xamante ne daal dinay am ca li nga xamante ne moom mooy mbir moo suuf. loolee tax sax ba Ousmane Sonko jëlub dogal dakkal lépp loo xamante ne dafay lotissement jamono ji maire bu Gerençor daal di koy tàmbali. législative yi nga xamante ne nag daan nañ koy dëgmal mu fas yéene nekk fanweeri fan ak benn ci weeru juillet bi ñu dëgmal. loolee nag ca ndorteel ba ñaar fukki liste ak juróom ñoo ci demoon ñu fas yéene woon nag dem ci bile jongante. waaye nag fukki liste ak juróom ñoo mujj nag déposé seeni dossier fa nga xamante ne moom mooy ca direction générale des élections. juróom ñaar lañu dàq, juróom ñetti candidature lañu daal di nag mujj étiyee ngir nag ñu dem ci bile jongante. loolee nag ñu mën cee tudd coalition bokk gis-gis ak Sénégal benn bokk yaakaar yeewu askan bi naatange wàllu Sénégal bunt bi ba ci ñi nga xamante ne ñoom la ñuy woowee ay serviteurs. ñoom ñoo ñee nag seen plume toll ci juróom ñett ñoo fas yéene dem ci yile élection. ñu wax ci mbirum animateur bi nga xamante ne moom mooy Koutiam moom mi le nag daal di tekki ndombal tànkam fa nga xamante ne moom mooy ca télé Futura Media daal di nag taxawal ab chaîne YouTube bu bees daal di koy duppee Koutiam TV. nee na nag képp koo xamante ne bëgg nga koo suivre daawal gaaw nga daal di koy topp ci bile chaîne. mu quotidien benn waxtu dong la def am lu toll ci ñaari téeméeri abonné. loolee nag di ab mbégte boo xamante ne nag Koutiam daal na koy fësal nee na jamono ji jóge na fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu TFM ngir taxawal yëfi boppam. mbokk yi loolee nag moo fi beesoon ci ay xibaar ci chaîne bi nga xamante ne moom mooy wëndeelu TV. gërëm nañu leen, sant leen, jox leen dig daje ba leg incha allah jaa ngeen def.